السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا إله إلا الله. أنوار النبوة من نوره برزت وأنواره من نوره ظهرت وليس في الأنوار نور أنور وأظهر وأقدم من القدم سوى نور صاحب الكرم. همته سبقت الهمم ووجوده سبق العدم واسمه سبق القلم لأنه كان قبل الأمم ما كان في الآفاق ووراء الآفاق ودون الآفاق أظرف وأشرف وأعرف وأنسف وأرأف وأخوف وأعطف من صاحب هذه القضية وهو سيد البرية الذي اسمه أحمد ونعته أوحد وأمره أوكد وذاته أوجد وصفته أمجد وهمته أفرد. يا عجبا ما أظهره وأنظره وأكبره وأشهره وأنوره وأقدره وأبصره. صلى عليك الله يا من أحاط بغاية الحسن والإحسان. لقد أدبك ربك فأحسن تأديبك إذ جعل خلقك القرآن. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ku ne xam na ni ñoo ngi ci laylatul mawlid, ñoo ngi ci guddi gàmmu. ku wax gàmmu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. nga xam ni mag ñi bindee nañ ci moom nu nekk waaye meloon nañ ci moom nu nekk. dafa am xasida bu ñuy jàng fan yi mu siiw lool muy barxul xaraami qad bara
sëñ Mohamed Bouna ci biir mi ngi fay wasfu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax naan lahu ilahun qad jama lahu jamiul fixari jamilu xalqin muxtaram azimu xulqin zu karam saxiyu kaffin zu niam fakam qada min watarin Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla da koo dajale loon lépp luy may ak lépp luy tedd ngeen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa neexoon ku rafeti jikko nekkoon koo xamante ni borom tedd nga la woon nekkoon koo xam ne ku tabe loxo la woon waaye nekkoon koo xamante ni soxla moo ca mën Yonent bi nekkoon koo xam ne kanam nga daa leer naññ comme weer wu mat waaye dafa nekkoon koo xamante ni loxo ba dafa nooyoon rafet ba mel ci misaal comme rose ni mu ñeewantoo Yonent bi nekk koo xam ne yàlla subhanahu wa taala dafa waxoon ci alquran ni ko waxal jullit ñi ni qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhbibkum allah bu ngeen bëggee yàlla bëgg leen topp leen ma man Yonent bi su boobaa yàlla mi seen borom dina leen bëgg jotaay yu mel nii bokk ci jotaay yi nga xamante ni day misaalal cofeel gu ñu am ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye du ci yam da koy yónnee ci xolu jullit yi ndax yàlla dafa waxoon Yonent bi ci alquran ni ko dañ lay nettali xibaar yi ñi la jiitu ngir sab xol saxee ca ndagam Yonent bi la ñuy nettali ngir xolam sax kon ñun jullit ñii bu ñu nettalee ñu baax suñu xol dina ca saxe ñu teew tey ci majlis zikr Safinatul Qadiriya ànd ci ak Kawkabul Waqaat ànd ceeg daaray Cheikh Moussa Diakhaté ànd ceeg Nuurul Huda ànd ceeg bokk jullit ñëpp ànd ceeg tàggkat yi Yonent bi ànd ceeg daaray alquraan yi muy jotaay boo xamante ni dafa bokk ci jotaay yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni bu ngeen ko rombee na ngeen toog yàlla dogal jotaay bi ay tuut tànk ëpp yaakaar ci mustaqbalun waa'id waaye mustaqbalun zaahir mu doon kàddu yoo xam ne dañ koo waroon a yëkkati ngir waxtaan waaye dañ ni nañ ko xajal ci biir xasida ndax lu mel ni waxtaan xaju fi ndax guddi gaa ngi màgget lu ci rafet nañ ci ñaanal ñi fi teew ñëpp ci xol ak ci ruu waaye lu ci manqué it nañ ko jéggal jëmm ji te bu mu tee ñu yéene ñi teew ak ñi teewul ci xol ak ci ruu ñoo ngi sàpp mbooloo mi fi teew yëpp kàddu gu yomb gii ñuy wax nañ àndandoo di ko wax ñun ñëpp طلع
أول يا آخر يا صمد